aja première deuxième demi-finale baa ngi noonu diggante Thiatou Passy Gouye Gui Djilass Thiatou Passy Gouye Gui Djilass diggante Thiatou Passy Gouye Gui Djilass Thiatou Passy Allahu akbar Gouye Gui Djilass daan na Thiatou Passy de Gouye Gui Djilass a maafa Thiatou Passy kon final a jam yoku diggante Gouye Gui Djilass Moussa Sarr olif ni ka ref ka